Abubakar nag sago si yàlla dénk ko bi jullit ñëpp jaxasoo mu ànd ak sago mën a delloo si nit ñi mën a xamal nit ñi ne yonent bi lii la yàlla tuddoon ci moom loolu moo ko jox cërëb al fadl mu nekk xalifa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar Sadiq lépp cër boobu mu am ci xilaafa lislaamiya cër bu mu am ñu wax ko kàndoog yonent bi mérito na ko te liggéeyee na ko taxawee na ko ndax moom kenn kese mooy fardul wahid bu taxaw yonent bi ne fal naa Abubakar mu jiite mooy fardul wahid bu am teraanga ju tollu ni jiite julli jiite yonent bi jiital ko julli ci peggam moom rek moo ko am. Abubakar Sadiq mooy fardul wahid moo xam ne xaswatu Badar keroog ba mu taxawee yonent bi taxaw sax di yëkkati ay loxoom di ñaan yàlla maa ngi lay ñaan na le kuréel bii taxaw jàkkaarloog ñun suñ leen gañee bés ne ki tey julli dootu la jaamu. Abubakar moo ne ko sa borom nangu na sa ñaan bi mu demee ba yàlla nangu ñaan nga yonent bi wax Abubakar ne ko di sa victoire la. Abubakar mooy ki nga xam ne moo cadré Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ci ñaari place ba Omar ibn al-Khattab wane ne yonent bi deewutoon Abubakar moo ko wan na dee na ci aaya alquran ba mu d'accord ci leneen ci saxaaba yi d'accord ci. Abubakar moo delloo si Omar karak ba mu taxawee ne sulhul Hudaybiya ndax yonent bi dawutab yonent mu ne ko ah kay ndax ñun doonuñu ay julit mu ne ko ah kay ndax ñoom doonuñu ay yéefar mu ne ko ah kay lu tax kon ñuy wottee suñ diine ci li nga xam ne ay yéefar ak moom mu ne ko ma allana ala rislika maa ngi lay seedal na wallahi innahu la rasulullah maa ngi lay seedal na yonent yàlla kii mooy Abubakar Sadiq. وكفى بربك هاديا ونصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين استحينك ربي والاستهانة إلى بك وأحمدك ولا زناه إلى عليك وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد الذي جعلته رحمتك للعالمين وجعلته مسك الختام لظاهر المرسلين وبعد. xam ngeen ne jotaay bi mujj bi ñu ngi doon waxtaanee ci Abubakar Sadiq ci diggante moo gis yahood boobu ñuy tuddee Finhaas bi mu xamee dikk doon waxtaane ñoom wax leen na leen xam ngeen ne yonentu yàlla Muhammad ki ngeen taxaw gëmu leen ko ku ngeen war a gëm la ndax seen téere yi tudd na ko ci place yu bari firndeel leen ne mi ngi ñëw kon ñàkk gee gëm tayeef la. discussion dox seen diggante ba yahud ba waxoon wax ju jéggi dayo ja waxoon na ko ñun duñ topp koo xam ne dafa ñàkk mënuñoo woomal na mu ci yàlla. Abubakar toj ab lexam mu dem di ko kalaame yonent bi wax ne ko gis nga sa gaa yi niñ ma def. Abubakar na ko na la wax lim def mu laal ci asamaan ci waxut ko ba alquran dikk wa firndeel Abubakar ne moo am dëkk ne laqad sami allahu qawla lasina qaalu inna allaha faqirun wa nahnu aghniyaaw. Abubakar bi ñu jeexal waxtaan wi ñu ngi ko jeexalee woon ci hadisatul ifk bi nekkoon ci doomam nday Aïcha ñu tegoon ko tuuma yu yem ni kaay leen seet tuuma yi dafa doon nekk góor gu ko takkut muy Safwaan yàlla mujj ko setal aaya alquran wàccaat setal doomam mu mel ni kon am na cër bu rëy ci alquran mu mag njabootam. tey nag ci kàttanu yàlla ak coobareem ñu dooree suñu waxtaan ci Abubakar ak Omar ci sulhul Hudaybiya. sulhul Hudaybiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jógee ko Madina ànd ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim jëm Màkka ne dañuy omra ci préparé wu takk seeni bagage war a dem Màkka namm ko lool nag. bi nga xamee ne waa Quraysh yëg nañ ko yéefari Màkka yi ñu ne du ci dal yonent bi di fi dugg ci fucc atan ci mbetteel gi ñu yebal ku ñu tuddee Suaylu ibnul Umar ne ko demal nga négocier ak moom na ko atam ren mi ak situation bi nu mu mën di mel mënta dugg Màkka ren moom kay xanaa dañuy négocier am ay teg condition mu dellu Madinatul Munawwara ak ci gaayam dem waajaar préparé del si dugg yonent bi nekk di discuter ak ñoom ci luñ mel. saxaaba yi bi mu yëgee luñ mel nag am lenn ci saxaaba yi commencé révolté wu di xiiru ne pourquoi ñu jógee ko Madinatul Munawwara namm Màkka daraje bi dikk ba uday bi ñu ne ñu duggeen fi dugg nañ forcé dugg lañ jàmmaarloo ak ñoom coow li bëri. Omar nag bi mu yëgee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi négocier ak ñoom te fii wasakil intiha ñu ngi ci daanaka ci njollaxtan war a signé ay accord mu tëb dikk jàkkaarloog Abubakar ne ko yaa Ababakar alaysa bi rasulillahi. Abubakar na ko balaa mu ne ko alasna muslimin. Abubakar na ko balaa mu ne ko walaysoo bil mushrikin. Abubakar na ko balaa
mu ne ko waaw fa lima nu'ti addaniyati fi diinina xaala Abu Bakar ala rislika yaa Omar daal di dikk tëb jàkkaarloog Abu Bakar mer lool wax Abu Bakar na ko waaw yaa Abu Bakar xanaa yonent bi toog di négocier ak waa Quraysh yi Zuhayl ibn Omar du yàllaa ko yónni Abu Bakar na ko aha kay yàllaa ko yónni mu ne ko ndax ñun ñi ànd ak moom doonuñ ay jullit Abu Bakar na ko aha kay ay jullit lañ mu ne ko ndax ñoom ñi muy négocier duñ ay yéefar Abu Bakar na ko aha kay yéefar lañ mu ne ko waaw bu fekkee moom yàllaa ko yónni ñun ay jullit lañ ñoom ay yéefar lañ pourquoi ñun ñuy tanaasul suñu àqata ñun ñoo féete ci kaw ñoom ñu féete ci suuf Abubakar na dënn bi yàgg na ko ma'lan ala rislika dalal àndal ak sa sago ashhadu annahu rasulullahi maa ngi lay seedal na yàllaa ko yónni lu wax dëgg la maa ngi lay seedal na yónantu yàlla la lu mu négocier lu mu war a def la Omar door a dal mu mel ni kon négociation yi taxawaay boobu la ci Omar taxaw islaamu Abi Quhafa bañ demee ba yónantu bi ñëw Màkka gàddaay ak ñëwam Abu Quhafa mooy bàyyi Abi Bakr Sadiq mag la woon bi Aboubacar di dem Madina ànd ak yonent bi nga ko fi bàyyi mu nekk ab yéefar bi yonent bi ñëwee nag nekk ci kaaba gi toog di recevoir waa Màkka yi ñi ci war a dugg ci lislaam di leen recevoir Aboubacar dem ci seen kër famille dem jëli baayam andi ko ci kanam yonent bi ne ko pour mu dugg ci lislaam yonent bi pour teral Aboubacar cëral ko jox ko cëram na ko mënoon nga ko bàyyi ma dem fekki ko ci kër ga walis nga di ko andi Aboubacar na ko la parce que moom moo war a déplacer fekk si la waaye yow waroo ko fekk si parce que li nga nekk mooy dëkk yow yonent bi daal di koy tuubal mu dugg ci lislaam yonent bi na dëndam sam yàgg na leen gannaaw boo xamee ne Abu Quhafa dafa saxoon bejjaaw lépp weex tàll mu joxe déclaration na ni minal an fa saidan dem leen ngeen defal ko sibqatun bi san bi sëy ngeen defal ko sibqa pour shayba bi dañ bejjaawam bi ni mu weexee ni demal ngeen tenteel ma ko moom mooy ñu ne fuddan la xam naa fuddan moo doon am jamono boobu ñu fuddan ko moom ngay gis tey léeg-léeg lenn ci suñ mbokk yi nga xam ne ñuy wax ne ay ahlu sunna lañ ñu tent seen sikki ñu boo demee ci pharmacie am na ñuy jaay pour tent sikki loolu ñu ngi ko jëlee woon ci yonent bi kooku mooy Abu Quhafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog nekk Madina toog xam ne atam ren mii moom mënta dem jiite aj gi mu délégué Abi Bakr Sadiq na ko demal Màkk nga jiiteel ma aj gi ak mboolem saxaaba yi ngay àndat jógee ko fi ak ña nga fa fekk parce que fa aj gi faaw mu njiit imam Abu Bakr départ Madina jëm Màkka ak ñi mu àndat ci ay saxaaba ak ñi mu fay fekk ci ay jullit biñ demee ba ca yoon wa sooratu baraa wàcc baraatun min allahi wa rasuli yonent bi daal di wax Ali ibn Abi Talib na ko jëlal ma sooratu baraa demal ma Màkka fekki fa Abu Bakar su ngeen demee yow mu naari bisub tabaski nga def déclaration bi Ali daal di baral ay tànkam moom parce que dafa pasté fu woon ci bu ko yonent bi joxee digal dafa gëmoon yonent bi daf ko nangul ndax moo ko yar xamut ku dul moom mu pasté fu ci ay doxam yokk ay jéegoom ba dab Abu Bakar ci yoon wa bi mu dabee Abu Bakar ci yonent bi Abu Bakar ne dënd ba seen yàgg ne ko amirun aw ma'mur dañ laa fal nga war a jiite si wala dañ laa digal mu ne ko digal laa ñëwee ñu ànd continuer dem joxe seen aj gi yëpp def ko niñ ko war a defee ca la neex yàlla bañ demee ba ca bisu tabaski ba Ali ibn Abi Talib taxaw déclaration joxe suratu baraa ne baraatun min allahi wa rasuli wàcce na tey wax leen ne baraa nag bi wàccee min allahi wa rasuli dafa am lu mu ca teg mu ne wala yauji ba'dal aami mushrikun bés ni ki tey jii bi suratu baraa wàccee benn yéefar dootu aj ci kaaba ga parce que aj fi la ko julli ñu fekkoon dañ ko daa def mais bokkute ni ñu ko daa defee waaye dañ fi fekkoon la mu leen gannaaw bis ni ki tey gannaaw bi suratu baraa wàccee mooy ku dul jullit dootoo aj ci kaaba gi na leen wala yatoofu bil bayti uryaan bés ni ki tey kaaba gi kenn dootu ko war rafle def yaramu neen bu loolu paasee nag man kaana lahu ahadun inda rasulillahi naqusul ahda muddata arba'ata ashur ba amoon yonent bi kóllëre go fasante woon ak sa digganteeg moom jàppal ne kóllëre googu may nañ la feeg ñeenti weer su ñeenti weer yi paasee kóllëre ga jeex na feccee ko na di leen xamal nag na leen fa man la muy xajjul baax da xam ko ajul bés ni ki tey dootoo aj xanaa nga du ko kook ci jullit ñi loolu moom la suratu baraa waxoon daal di wax leen loola dikk di ay accord yoo xam ne lépp luñ façon fecc na ko baraa dafa dikk dagg lépp suratu baraa mooy saar aw lay
suratu Baraa saar la woo xam ne dafa dikk fecc lépp yéefar yi naroon lépp luñ façon ak yonent yàlla Muhammad yàlla xamal na ko bés ni ki tey yéefar dootu aj kaaba gi bés ni ki tey kenn dootu wër kaaba gi def yaramu neen bés ni ki tey bépp accord bu doxoon sa digganteeg ñoom accord boobu jeex na may nañ leen dalee feeg ñeenti weer bu ñeenti weer jeexee bés ni ki tey ko ajutoon ci ñoom dootoo aj kaaba gi julli rek ko egg mu jeex. ñu ñëw ci Aboubacar Sadiq riwaayatul hadis xam nga saxaaba yi dañ daa solo hadis jëlee ci yonent bi ndax ñooy toog ak yonent bi événement bu xew mu wax ci ay alquran lam ci wax ci hadis ñu noté ko ne lii mooy hadis yonent moom la ñu tuddee sunna. ñu ne sunna mooy lu yonent bi waxoon wala mu jëfee ko wala ñu jëf ko ci kanamam te contesté wu ko loola moom la ñu tuddee sunna. yonent bi nag salawaatullahi wa salaam bi mu nekk Aboubacar nga xam ne dafa takkoo woon ak takk comme kol kirisi ànd ak moom laylan wa nahaar boo seetloo Aboubacar moo gën a néew lu mu solo hadis ci yonent bi wala boog ci ñi si gën a néew leen ndax Aboubacar ànd naa ak yonent bi la neex yàlla mu ànd ko te téeméeri hadis ak ñeent fukk ak ñeent la ko sax ak ñaar la ko sol téeméeri hadis ak ñeent fukk ak ñaar la solool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xoolal ni mu takkoo yonent bi. ni mu àndoog yonent bi ni mu déggoog yonent bi nga xam ne yonent bi du nekk fu mu nekkul du def lu mu yëgut Aboubacar moom nag raxma solo addisam yu néew yooyu soo demee da nga fekk imaamu Suyuti moom na lim solo ëpp na loola mais suñ delloo ci ra'yu raaje li gën a not ci borom xam-xam yi delloo ci ra'yu raaje li gën a not ci al-mu'arriquna mooy téeméer ak ñeent fukk ak ñaar lañ soxal donte Suyuti na ëpp na ko. Aboubacar radiyallahu anhu magi saxaaba yëpp solo nañ addis jëlee ko ci moom. Ousmane Ibn Affan solo na hadis jëlee ko ci Abi Bakar Omar Ibn al-Khattab solo na hadis jëlee ko ci Abi Bakar Ali Ibn Abi Talib solo na hadis jëlee ko ci Abi Bakar Ibn Awf solo na hadis jëlee ko ci Abi Bakar Ibn Mas'ud solo na hadis jëlee ko ci Abi Bakar Ibn Omar solo na hadis jëlee ko ci Abi Bakar Ibn Subayr solo na hadis jëlee ko ci Abi Bakar Ibn Umar solo na hadis jëlee ko ci Abu Bakar Ibn Abbas solo na hadis jëlee ko ci Abu Bakar Zayd ibnu Sabit solo na hadis jëlee ko ci Abi Bakar Baraatu ibnu Asib solo na hadis jëlee ko ci Abu Bakar Abu Hurayrata solo na hadis jëlee ko ci Abi Bakar mboolem magi saxaaba yi ñuñ tudd fii ak ñeneen ñuñ tuddul kenn ku nekk solo nga hadis ne an Abi Bakar radiyallahu anhu ne moo jëlee naa ci Abi Bakar mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu doon lu wér kon loolu bu ñëwee nag ci axlaaquhu wa fadailuhu yàlla daf ko joxoon jikko yu sell jox ko ngëneel yu kawe teral ko ba teraa nga taxawee Aboubacar moom lañ daa dàkkantalee Aboubacar Sadiq mu doon nit ku dëggu lu mu wax dëgg la min akmalin naasi xulqan wa fadlan ci ñi gënoon a mat ci nit ñi ci jikko ak daraja la jikkoom ak darajaam lépp a matoon amul lenn lu maaj Aboubacar daana naan sàngara bi mu duggagul ci lislaam mais baana naan sàngara laata lislaam di ñëw laata muy dugg ci lislaam ba mu bàyyee naan sàngara ay mbokki boppam dañ ko laaj ne ko lu tax nga bàyyi sàngara mu ne leen dama bëgg a ñoŋal sama bopp ñoŋal sama personnalité parce que nit ku naan sàngara matatu nit amatoo personnalité amatoo looy bañ amatoo looy bëgg da ngay mel ni xale wala nga mel ni bàyyi ma te yàlla bind ma pour ma niru bàyyi ma daf ma bind ma doon nit koo xam ne dañ ma war a roy te booba kat lislaam wàccagut maanaam yàlla da ko teel a wiyee yàlla teel koo def na ko nit nga ko xam ne xudwa nga ku ñuy roy nga xool ci jamono jaahiliya lay bañ loo xam ne lislaam bañ ko ñëwagutoon Aboubacar moomu nag doon koo xam ne dafa soxla woon daa def commerce ci jaahiliya commerçant la woon di ca liggéey ba lislaam di ñëw mu doon ko daa dimbale nit ñi doon ko leen daa taxawu ci lu sori ak lu jege moo tax ibnu Duxna na na koon saat baraam jàkkaarloo moom ne ko yow Aboubacar innaka la tasilu raama wa tusaddiqa al hadisa wa taksibul ma'luma wa ta'milul kulla te dëgg-dëgg su ma la bëggee joxe say qualité mooy kan yow yaay ki nga xam ne da ngay jokk ak bokk doo ko dagg doo ko ñagasal yow yaay ki nga xam ne loo wax dëgg la sa doo wax fenn yow yaay ki nga xam ne dimbale nit gaaw nga ci lool te yàlla rek a tax ne ko Aboubacar yaay ki nga xam ne yaay teral gan yi Aboubacar mu ne yaay ki nga xam ne su musiba taxawee yaay ci gën seedal ko qualité yu bëree yoo xam ne sooy nit ko baax wut kilifa wut tànneef doo ko mën a romb ci Aboubacar Sadiq mu mel ni kon loola soo ko nattee nit ko da ngay gis kon li ko boole woon yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lu sori ak lu jege da ngay gis ne kon dëggugum dëggoon ak qualité yi nga xam ne moom la lislaam woote woon yonent bi gis ko ci moom Aboubacar moomu
bi muy jógee ko Makka di dem Madinatul Munawwara ak Makka bi mu fi nekk yore woon na ci borom xam-xam yi li ñuy wax ñii ne ñeen fukki junne diinaar la yoroon, ñii ne juróom fukki junne diinaar la neroon. lii mu jëndee ko ay jaam, lii mu dimbalee ko nit ñi, lii mu financé ko ci yoonu yàlla ba bi mu demee Madinatul Munawwara bañ installé ba toog ñeenti junne diinaar moo ko dese, ñii ne juróomi junne diinaar moo ko dese. al muhim lépp dépensé na ko ci yoonu yàlla te yàlla rek a tax. Aboubacar moomu yawmal Badar moo taxaw ci pegg yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi xaris ci xayma bi ñu ko xaymaal téye jaasim taxaw ne mooy garde corps yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko fi nar a dugg fekk yonent bi moom nga yóbbaale bala nga ko fa fekk. Aboubacar moomu soo bëggee xam kan mooy kan, Aboubacar Sadiq mooy ki nga xam ne dafa daa taxaw di dimbale doomu aadama yi te yàlla rek tax. Aboubacar moo fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaaba gi, ci fanaul kaaba ci déngari kaaba gi muy woowaa Quraysh di leen dugal ci lislaam, yéefar yi di ko not al dal ci kawam bëgg ko rey mu dikk ba max leen attaqué leen na leen waaw lu waral lii ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi yàlla, da ngeen bëgg a rey nit koo xam ne dara taxul ngeen bëgg koy romay taxaw ne yàllaay sama borom, ndax yàllaay sama borom war nañ cee rey nit du fi amee. taxaw jàmmaar la ñoom la neex yàlla mu jàmmaar la ko ñoom ba sowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku mooy Aboubacar Sadiq. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al ayaamul axiir fi hayaati rasul, yonent bi dafa nekk ci fanam yu mujj ci àddina di janeer waxtoo bi jëkk ci àllaaxira mu triste trop. bi yonent bi nekk ci fanam yu mujj ci àddina di janeer waxtoo bi jëkk ci àllaaxira fan yooyu yonent bi nekk ci luñ mel feebar bi tar na lool metti na lool, waaye moom la yàlla yónnee ci nit ñi mooy kilifa ak doomu aadama yi sañ tëdd këram. moo tax gis nga yonent bi war nañ ko roy ci lu ne. feebar na ba feebar bi not ko waxtu julli jot mais ñemewutu tëdd këram mu forcé na ma ngay dem ca jàkka ja. ba mu demee toog ci kaw minbar bi sëngéem ba sam yàgg mu sikki jàkkaarloo ko ñu na leen lanañ la mu njëkk a wax bi mu toogee ci minbar bi moom yonent wax ne inna habdan min ibadillahi gayyarahu llahu bayna dunya wal axira bayna ma hindahu fa axtaara ma hindallahi. ba mu ne dënn ba sam yàgg sëngéem ak feebar bi not ko mu siggi jàkkaarloo ko julli kër yëpp ci jaaga na leen benn jaama ngi nii ci jaami yàlla yi yàlla daf ko tànnloo ñaar, la nekk fa moom yàlla wala la nekk ci àddina mu tànn la nekk fa yàlla ndax looloo ko gënal. naa nañ bi mu waxee loolu fa fahimaha Aboubacar rek moo jëli yonent bi moo ko déglu. bi ko Aboubacar dégloo yuridu xam li yonent bi bëgg a wax fa bakka mu daal di sëngeem di jooy. bi mu sëngeemee di jooy ndax daal di wax yonent bi nahnu nafdika bi anfusina wa bi abina wa bi amwalina wa bi usratina. yow rasulallahi ñoo ngi lay jotee suñ bakkan yi, ñoo ngi lay jotee suñ baay yi, ñoo ngi lay jotee suñ doom yi, ñoo ngi lay jotee suñu alal. yonent bi tappal ko na ko ala rislika ya Abi Bakar, dalal yow Aboubacar, dalal yaa Aboubacar, dalal yow Aboubacar. yonent bi daal di siggi jàkkaarloog saxaaba yi ne leen jàkka ji ñu toog ay porte yu bëri nga fi waaye dama bëggoon minal aan fa saaidan bu tey passé porte fi nekk yépp nañ ko tëj ba mu des benn porte muy porte Aboubacar Sadiq. parce que lu tax moo leen Aboubacar Sadiq mi fa inni law kuntu mutaqisan qalilan mutaqisan min al ibadi qalilan la ataqastu Ababakar qalil walakinni suba wa iqaau imanin hatta yajma allahu baynana hinda. moo leen fermer leen ma porte yëpp fattal leen ma porte yëpp ba mu des porte Aboubacar Sadiq. na dënd ba su yàgg ne xam nga lu tax bu fekkoon man dañ ma doon tànn loo xarit wala ma am sañ-sañ tànn ab xarit Aboubacar Sadiq lay tànn muy sama xarit, waaye aw ma sañ-sañ tànn xarit tànn loowuñ ma xarit mais nag tànn loo lañ ma àndandoo, tànn loo lañ ma ku gëm yàlla, tànn nañ ma tànn Aboubacar muy sama kàndaane, ma tànn Aboubacar muy di koo xam ne maa ngi moom ñu ànd ci gëm yàlla ba yawmal qiyaama ba ñu bokk dajee. mu mel ni signal fort la yonent bi yeble xam ne kon mi ngi ci fanam yi mujj ci àddina de janeer waxtu mu njëkk ci àllaaxira Aboubacar rek moo ko jëli. yonent bi génn dellu néegam kër néeg nday Aysa fi mu tëddee feebar bi gën a metti lool waxtu julli jot te bu julli jotee moo daa jógee ko ci néegam en tant que rasulullahi bàyyi fa lépp dem jiite ji julli. bi feebar gënee metti lool Bilaal mi ngi toog daal di wax Bilaal na ko demal nga wax jullit ñi na leen na Aboubacar jiite nit ñi fal yustali bi naa si Aboubacar nekk seen imam. nday Aïcha soxnaam na benn bés yàgg na ko yaa rasulallahi
xanaa xamoo ne inna Ababakar rajulun raqiqun daifu sawt kasirul bukaa isa qara al quran. yow yonent bi xanaa xamoo ne Abubakar dafa di nit ko am ñibbite ko yore baat bu woyof bu jàngal quran day jooy rek doo tànn keneen. yonent bi ne ko dama ne nee leen Abubakar na jiite nit ñi. nday Aysa waxaat la waxoon mu ne ko dama ne nee leen Abubakar na jiite nit ñi. mu waxaat la mu ne ko yéen daal Aysa xam nga su ma la bëggee misaal mu ne ma leen ko misaalee mu ne ko da ngeen di mel ni jigéen ñi nga xam ne ñoo dogaale woon yonent yàlla Yuusufa fi yonent Yuusuf gisee woon ak fa ngeen gisee bokkut fi may gisee ak fi ngay gisee bokkut. digal leen Abubakar mu jiite nit ñi. naa nañ Bilal bi mu demee ca jàkka ja ñu war a jiital Abubakar Abdullah ibnu Sama al Aswad loolu fa la ko fekkoon. waxtu julli jot na Abubakar ñëwagul nit ñaa ngi toog mu wax Omar ibnul Xattaab na ko jiiteel nit ñi julli te yonent bi woon murroo Abubakar fa yusalli bi naas. Omar ibnul Xattaab kàbbar ndax kàddu gi dafa rëyoon ju óoriyal kalima bu waxee rek ñu xam ne Omar moo wax. bi Omar ibnul Xattaab waxee ci kàddoom gu rëy googa yonent bi fu mu tëdd ca lalam ba xam ne dafa feebar mu xam ne Abubakar la waxoon mu ne dënn ba si mu yàgg mu ne aba Abubakar mu ne fa xaala rasulullah sallam fa ayna Abubakar ya aba la wa zalika wal muslimun ana Abubakar yàlla daa kóorut jullit ñi daa kóoruñ continuer julleem ba julli ga jeex musulman fa jaa ba'da zalika julli ca des yëpp nag Abubakar moo jiite. xuruj nabi salawatullahi wa salaamuhu bi janbi Abi Bakar yonent bi daal di génn nag ci julli ga ci fajara dem julli ji ca jàkka ja mooy bés bi nga xam ne ci la yonent bi nekk ci bésam bu mujj ci àddina. yonent bi génn ci fajar gi dem di julli ji bi mu demee Abubakar mooy jiite. Abubakar bi mu kàbbaree ba war a julli nit ñi kàbbar ci gannaawam yonent bi dugg ci jàkka ji mu dégg rëg-rëgloo nit ñi rëgloo bruit bi mu xam ne bruit bi kenn warulu ko yonent bi la mu dellu gannaaw ndànk pour bëgg yonent bi jiite yonent bi puusaat ko Abubakar taxaw mu taxaw ci côté ndeyjooram Abubakar jiite ko mu julli. saraf boobu Abubakar rek moo ko am ci jullit ñi sarafu yonent bi taxaw war a jiite jullit ñi Abubakar jiite ko moom rek moo ko am ci julli moom rek moo am saraf bu ko yàlla teralee yonent bi julli Abubakar nekk imaam mu jaari koy pos mu dëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bés bii nga xam ne ci la génn àddina yaqulu kalimatul axir mu wax baatam bi mujj falamma faraqa min as-salaati bi nga xamee ne julli gi pare na aqbala ala naasi mu daal di jàkkaarloog nit ñi mu wax ak ñoom na leen ci sawtun boo xam ne yasma man fi daaxil wa man fil qaari lu jafe tey karag bi yonent bi karag bi mu wax ci jàkka ji ku ne ci biir jàkka ji da nga ko dégg ku ne ci biti da nga ko dégg mu mel ni apport lañ ko tegal te loolu daawul am ndax mooy bésam bi mujj ci àddina mooy déclaration bi mujj ci àddina yonent bi wax ne ayyuha naas zu'irtu naar waqbalatil fitan ka qat ilaylil muslim wa inni wallahi ma tamassak ma tumsikuuna alayya bi shay'in inni lam uhir ila ma ahalla alquran wa lam uhrim ila ma harama alquran yonent bi ne yéen doomu aadama maa ngi yëg sawara wuy jolli maa ngi yëg fitna bu taxaw te fitna bi su ma leen ko mënee nattal mi ngi mel ni guddi gi wax set gu lëndëm waaye maa ngi leen di seede ne billahi wallahi tallaahi amul lenn lu nit di jëlee ci man yonentu yàlla Muhammad ma daganal ko te doonu lu yàlla daganal amul lenn lu di jëlee ci man yonentu yàlla Muhammad ma araamal ko te lu yàlla araamal lu ma araamal yàlla ma ko araamal lu ma daganal yàlla ko daganal du ma araamal dara du ma daganal dara lu ma daganal yàlla ko daganal lu ma araamal yàlla ko nañ déclaration bi la yonent yi mujj def ci bés bu Abubakar yastasinu lissihab ila ahli ndax déer bi yonent bi nekk ci situation bi yëpp Abubakar mënta tàqalikoo yonent bi ndax mooy wéttalam nekk ak moom taf ko taqoog moom comme col crisine mu door a tàgg yonent bi ne ko dama bëggoon a dem seeti sama njaboot ci fële ca san ay yonent bi jox ko ndigal ne ko demal wa nabi sallallahu alayhi wa sallam yaxbidu fi du'a zalika al yawm ci yoor bu ko bee nag ci la yàlla def andi dogalam yonent bi tëdd ci ndey Aïcha néegam feebar bi metti lool mu nekk ci fanam yi mujj ci àddina waxtoom yi mujj ci àddina di janeer waxtoom yi jëkk ci àllaaxira na nañ waa kër Abi Bakar Sadiq am ci ñëw ñi ko seeti am ci koo xam ne benn góor bu yore benn socc bu tooy di ko soccoo
yonent bi xale bi duggee ak socc bi mu fixé ko bëtam yi bëti ku soxla socc yooyu fixé ko rek Ndey Aysa ne ko ndax dangaa soxla socc bi mu ne ko waaw mu jël ko ci jox ko daal di koy tëccal ba mu nooy mu jox ko mu ne kera la gis yonent bi soccoo noo xam ne musu ko socce du socc ay bënam muy sab ba mu paree ci socc booba nag la toog di xaar nag ndigalal sama borom ndax mi ngi ci fanam ñi mujj yëpp wa yaqul bal rafiqul ahla Ndey Aysa mu ne mu yëkkati loxoom teg ko ci jëx yonent bi gis ne yonent bi fi ne nii kat ni muy nooyee ak li ko dese mi ngi fixé ay bëtam mu aju ca kaw naa neen bal ila rafiqil ahla bal ila rafiqil ahla maa nga jëm ci sama borom bi tabaraka wa taala mu doon bés bu triste bu méttee bi lu mel amee mbir daal di am Aboubacar di ko am sago lool Omar tàqali ko sagoom ñu déclaré ne yonent bi génn na àddina kenn mësu ko xalaat xam nga nit boo ko bëggee ñaar mooy am ci yow da nga ko nattal bépp garaat bu baax buñ koy jox bépp garaat bu baax bu nit am ci àddina da nga ko tegal ngir bëggeel mais soo ko bañee contraire ba noonu lay demee lépp lu bon mën nga ko nattal ndax bëtum mbëggeel xoolatul melo bëtum mbañeel xoolut melo ko tax toujours waaye dañuy wax ne arab yi dañuy léebu ne alxaqu ma shahida wal axda ñu ne soo bëggee xam dëgg déglul noonu yi li ñu seede ci ki ñu kantoor ci ngay xam dëgg ñu ne yonent bi génn àddina jullit ñëpp daw di ko dajee ci buntu jàkka ji ñi di xëlëf yi ñi di wax tàkkali kook seen sago ne yonent bi dee na ñu ne deewul Omar ibn al-Khattab daal di dikk taxaw na leen yonent bi deewul yonent bi deewut tadu dee te képp ko déclaré ne yonent bi dee na yonent bi dana del siyaat rëq sa ndigg dagg say tànk dëgg sa day loxo yonent yàlla Moussa nii la defoon génn ay nitam déclaré ne génn àddina mu dem wuy ji boromam am 40 jours del siyaat yonent yàlla Muhammad deewul dafa wuy ji boromam ku ko wax ma dagg sa nopp taqali ko sagom di wax di baagante nit ñi ndax dafa amoon doole nit ñi ragal ko Aboubacar jógee këram ñëw fekk nit ñaa ngi jaxasoo mu romb leen dugg ci kër néeg Ndey Aysa fekk yonent bi ñu ngi ko tëral sàng ko xar-xaran baa ngi leer nañ gëtt di jolli ci néeg bi gannaaw boo xamee ne génn na àddina mu jël ko xool ko na ko xool ko su yàgg mu ne dënn moom Aboubacar sallallahu alayhi wa sallam moom radiyallahu anhu bi mu ko xoolee daal di wax ne ko bi abi wa ummi anta fidaahi maa ngi lay jotal sama baay ak sama yaay laqad suqtal mawta lasi waxadaka allahu bi dee gi la yàlla digaloon mos nga ko tey waaye dootoo dee gannaaw tey nag daal di koy sàngaat bi mu ko sàngaatee génn Omar mi ngi gaabale di wax di xaacu di yuuxu ne yonent bi deewoon Aboubacar daal di koy tappal ne ko Omar ala rislik dalal Omar dalal Omar dalal Aboubacar daal di dugg jàkkaarloog jullit ñëpp nuyu leen ñu fay ko mu leen bàkk borom bi tabaaraka wa taala sant julli ci yonent bi salawaatullahi wa salaam moo wax leen na leen ayyuha naas innahu man kaana yaxbudu muhammadan fa inna muhammad qad maata wa man kaana yaxbudu llaha fa inna allaha xayyun laa yamuut maa ngi leen xamal bés ni ki tey ci saa si ma taxaw jàkkaarloog yéen ku doon jaamu muhammad génn na àddina ku doon jaamu yàlla mi ngi dund te du dee ba pencam yàlla di taxaw loolu laa leen bëggoon a xamal yonent bi génn na àddina te kat liy firnde ne yonent bi génn na àddina maa ngi leen xamal ne kat alquran moo ñu teeloon a déclaré deeg yonent bi ne wa ma muhammadun ila rasul qad xalat min qabli rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalibu ala aqibayhi falan yadurra llaaha shay'an wa sayajzi llaahu shakirin neen alquran teel nañoo déclaré yonent bi de moo ñu waxoon ne Muhammad doonul lu muy ab yonantu ñaar rek moo nekk ci kanamam yaa imaa mu dund la neex yàlla mu dee yaa imaa ñu fàkk mais benn mënta ñàkk ci loolu comme ni ko yàlla defoon yonent ci koy jiitoon jullit ñëpp daal di xaliku ne xamuñu woon ne aaya alquran bi ñu mel mi ngi ci alquran dañ ko daa jàng rek dem rek mais mosuñ dégg na aaya bi tàggee ne la yonent bi Omar ibn al-Khattab na nañ ca la door a xëppali ko xam ne yonent bi dee na daal di toog nag di jooy ne moom li muy jàng alquran yëpp lim koy tari yëpp lim koy répété yëpp musta xam ne aaya bi moo leen tàgg Aboubacar nag sago si yàlla dénk ko bi jullit ñëpp jaxasoo mu ànd ak sago mën a delloo si nit ñi mën a xamal nit ñi ne yonent bi lii la yàlla tuddoon ci moom loolu moo ko jox ci rëb al fadl mu nekk xalifa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Aboubacar moomu mooy ki nga xam ne loolu moo ko jox cër boobu mais suñ ñëwee nag pour bëgg a résumer
mooy jàppal Aboubacar Sadiq lépp cër bu mu am ci xilaafa lislaamiya cër bu mu am ñu wax ko kàndoog yonent bi mérito na ko te liggéeyee na ko taxawee na ko ndax moom kenn kese mooy fardul wahid bu taxaw yonent bi ne fal naa Aboubacar mu jiite mooy fardul wahid bu am teraanga ju toll ni jiite yonent bi jiital ko julli ci peggam moom rek moo ko am. Aboubacar Sadiq mooy fardul wahid moo xam ne xaswatu Badar keroog ba mu taxawee yonent bi taxaw sax di yëkkati ay loxoom di ñaan yàlla maa ngi lay ñaan na la kuréel bii taxaw jàkkaarloog ñun suñ leen gañee bés ne ki tey julli dootu la jaamu Aboubacar moo ne ko sa borom nangu na sa ñaan bi demee ba yàlla nangu ñaan nga yonent bi wax Aboubacar ne ko di sa victoire la. Aboubacar mooy ki nga xam ne moo cadré Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ci ñaari place ba Omar ibn al-Khattab wanee ne yonent bi deewutoon Aboubacar moo ko wan na dee na ci aaya alquran ba mu d'accord ci leneen ci saxaaba yi d'accord ci. Aboubacar moo delloo si Omar karak ba mu taxawee ne sulhul Hudaybiya ndax yonent bi doowu tëb yonent mu ne ko ah kay ndax ñun doonuñu ay julit mu ne ko ah kay ndax ñoom doonuñu ay yéefar mu ne ko ah kay lu tax kon ñuy wottee suñ diine ci li nga xam ne ay yéefar ko moom mu ne ko ma allana ala rislika maa ngi lay seddal na wallahi innahu la rasulullahi maa ngi lay seddal na yonent yàlla kii mooy Aboubacar Sadiq kon di la yàlla dogaloo ñu am ko ci waxtu lu ci rafet yàlla la rafet yàlla la neex mu rafetale ko nii lu ci manqué ci mata di ñun ni ko doon def la ñoo ngi leen koy jéggulu di leen jox rendez-vous dox dajee ba beneen jëmmi jotaay insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu